الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه الذين اصطفى. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk di nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. su ko defee mbokk yi sunu bayaanu tey nag ci àjjuma ji duñu dañ mukk di ko jooyale jëmale ko ci tawat ji nga xam ni moo ne ci àdduna bi yëpp waaye tamit xasatan mu nekk ci sunu réew. su ko defee di ñaan sunu boroom rek mu dindil ñu ko ndaxte nag moom moo nu ko mën a teggil ndaxte lii mu nu teg moom dong moo am sañ-sañal teg ñu ko. kon lii lu sunu boroom bindoon la ni corona dana tàbbi biir Sénégal ndaxte moom moo waxoon yonent bi ni ko na nga muñ lépp lu la dal rek na nga xam ne daf laa war a dal lu la dalul nag jàppal ni kon du la dal mukk ba abadan. qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana. kon su ko defee di ziyaare ñëpp rek ci ajuma ji di leen balu xaq di leen bal xaq ñaan ci yàlla mbooleem jéggal. su ko defee mbokk yi taxaw seetlu bi ñu war a def ci tawat ji ba tey mu mel ni kon diggante corona bi ni ko gaa yi ragale dafa mel ni mënoon wax ak a neexoon sama classe gi ragale ni yàlla nii nu ko ragale ak a neexoon nu ragale ni yàlla ndaxte corona kat daf lay digal ni la dee laxas say loxo ak saabo waaye mbokk yi ak a neexoon ñu raxas sunuy xol bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci lan ci ragal yàlla subhaanahu wa taala. gis nga kon loxo yi bu ñu koy raxas dañoo bëgg microbe ba ci nekk dee waaye xol yi tamit am na microbe bu ci nekk. microbe ba mooy lan mooy ñeme yàlla. kon mbokk yi nanuy raxas suñu xol ci ragal yàlla subhaanahu wa taala. waxoon nañ ko keroog waaye dañu wax ni tere woon nañu dajaloo yi bu baax a baax moo xam ci place yi jàkka yi la wala ci xew-xew yi loolu la ñu tere waaye nag mbokk yi ak a neexoon ñu suturaal sunuy awra ndeysaan comme ni nga xam ne noonu la ñu kazalika suturaale sunuy gémmiñ suturaal sunuy gémmiñ ci wax yi ñaaw yi waaye nag ñu fekk sunuy cër ci mooy yàlla comme nu nuy fege sunuy loxo ndeysaan ci nuyoo koo xam fi mu ne nii ak koo xamul sax wala ki nga dëkkal kër sax danga koy ragal a jox sa loxo waaw ndaxte defe nga ne boo ko joxee sa loxo am na tawat dina ci moom mu la koy wàll. kon noonu ngay fegale say loxo ci bañ a nuyoo kon mbokk yi nan ko fegale suñuy cër ci mooy yàlla. su ko defee mbokk yi nee nañu kat bu kenn génnati nañ toog ci kër yi waaye nag bu ñuy toog ci kër yi nañ ca toogee lan julli nañ ca toog di julli de waaye nag nee na ni ñuy tax suñuy kër ni ñuy taxoo ci suñuy kër bañ koo génn nee na rik waaye mbokk yi naa ne taxoog noonu jaamu yàlla rawatina julli. waaw maanaam daal bu ma toogee ci kër gi bu ma jël sama télé rek sama portable rek di ci manipuler rek bañ a génn dem fenn. nee na am na lu ko gën a am solo mooy na nga fexe ba taxoog julli, fexe ba taxoog jàng alquranul karim, fexe ba taxoog tamit julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee nee na ñuy joxe ay asaka bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. mbokk yi boo xoolee tawat ji li ci génn ci alal ngir ñu man koo fegee tawat ji
bari na lool. am na koo xam ne sax ma ngay génne alal di ko joxe te fekk na azaka war na ko. kon mbokk yi loolu tamit jar na taxaw seetlu. nee na ni taxaw di génne azaka di ko jox gaa yi ko yelloo ngir ñu mën a faj seeni coono ak seenu xiif, waaye tawat ji noonu ñu ciy génne alal nañ ci war a mën a bàyyi xel. su ko defee mbokk yi ñu daw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci sunuy bàkkaar, nañ ko daw samp sunuy xel comme ni nga xam ni bu ñu nekkat kër sàngam wala diw sàngam wala dëkk sàngam dafa nekk noonu ñu koy dawee mbokk yi noonu la ñu war a dawee maanaam sunuy bàkkaar. bu defee ñu xisaab sunuy jëf, ñu xisaab sunuy jëf, waaw, xam la ca baax na mu toll, xam la ca safaan na mu toll, ñu xam ñaata la. mbokk yi nag jamono bi gaa yi ni ñuy compter kaa sàngam am na kaa nangam am na ñu ngi ci nangam di ko calculer ak loolu, nee na tamit di calculer sunuy bàkkaar lu ci am solo la. kon su ko defee mbokk yi ñu yamande fii rek, xam naa ngir bañ a guddal, waaye daal liñ ci mën a jàng bari na bu baax a baax. noo ngi jégalu bu amee lu ci dëng ci ñun la ak sunu ñàkk fasaaxa, bu jee lu jubla sunu borom moo nu ko woyofalal ba ñu mën koo wax. kon yàlla na yàlla may def dégg ak topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.